képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. muy ñi dem. muy ñi dem. muy ñi dem. muy ñaar ñi dem. rafet nañ ci ñoom njort. Serigne Moustapha nee na rafet nañ ci ñoom njort. la seeni waajur bëggoon ci ñoom. ndax la seeni waajur bëggoon ci ñoom. am nañ ko. am nañ ko. ndax dem nañ ci demin wu rafet woo xam ne. ndax dem nañ ci demin wu rafet woo xam ne. man mii de. nee na moom mii de. kii nga xam ne moom la yàlla booleeloon. kii nga xam ne moom la ko yàlla booleeloon. gërëm naa ko. Serigne Moustapha nee na gërëm na ko. ci dundam. ci dundam. rawatina nag bi ko lii dalee. rawatina nag tey jii bi ko lii dalee. bi mu demee ci nii nag. bi mu demee ci nii nag. maa ngi dollee digal xamal waajuram. nee na mi ngi dalli di xamal waajuram. ne ko. la mu bëggoon ci moom am na ko. la mu bëggoon ci moom am na ko. na rafet njortu. na rafet njort. te dalal xelam. te dalal xelam. te fee mu nekk. te fee mu nekk. dana ko fa jëriñ moom mii ci àdduna. dana ko jëriñ yow mii ne ci àdduna. kon nag nga rafet njort ci kon nag na nga rafet njort ci moom baax. te dalal sam xel. bu ci xalaat dara. bu ci xalaat dara. bu ci ñaaw njort ci dara. bu ci ñaaw njort ci dara. dalalal sam xel. dalalal sam xel. te bàyyee sa bopp ak sëriñ bi rek. te bàyyee sa bopp ak sëriñ bi. ndax sëriñ bi la dem. ndax ci sëriñ bi la dem. waaw bu loolu jàllee. bu loolu jàllee. sëriñ Mouhamadul Habib. sëriñ Mouhamadul Habib. maa ngi lay nuyu. sëriñ bi nee na mi ngi lay nuyu. di la gërëm. di la gërëm. di la sant. di la sant. di la ñeen ak ci li nga ne. nee na di la ñeen ak ci li nga ne. ndax buñ ko mënoon ne ca. ndax bu nu ko mënoon nekk ca. bi ñu ko mënul nag. bi ñu ko mënut nag. te nga nekkal nu ci. te nga nekkal ñu ci. na la leer ne. na la leer ne. yaa ngi ci la nga war a ne. yaa nga ca la nga war a ne. yaa ngi jóge ci waliyu. yaa ngi jóge ci waliyu. ku jóge ci waliyu nag. ku jóge ci waliyu nag. sa yaari wàll yëpp. sa yaari wàll yëpp. ci waliyu lañ. ci waliyu lañ. kon nag bu yàlla dogalee. kon nag bu yàlla dogalee. nga am woyofuk. nga am woyofu. liggéeyal sëñ Touba. liggéeyal sëriñ Touba. ba am ci ndam lii nga ci am. ba am ci ndam lii nga ci am. na la leer ne. na la leer ne. bay boo nga sant de. bay boo nga sant de. nga wéel rek. wéel rek. bul gestu sa ginnaaw. bul gestu sa ginnaaw. bul déglu dara. bul déglu dara wéel rek. jëmal kanam. jëmal kanam bul gestu nag. te bul gestu nag. waaw doo ko réccu tey. doo ko réccu tey. doo ko réccu ëllëg. doo ko réccu ëllëg. ngeen xam ne daal moom. ngeen xam ne daal ñoom. ñii ci li ñu dem. ñoom ñaar ñii ci li ñu dem. man bu ma sañoon. moom sëñ Moustapha dem demee nii. nee na moom sëñ Moustapha bu sañoon buy dem demee nii. ngeen xam ne ko noonu. nee na ñi ñu xamee ko noonu. waaw bu ma sañoon daal nii ñu demee. nee na daal. ma demee ci noonu. sëñ Cheikhouna Sylla ak sëñ Modou Diakhaté. waaw nii mu demee. bu ñu sañoon. demee noonu. ndax ci liggéey sëñ bi rek. ndax ci liggéeyal sëñ bi rek. ci lañ nekk ba dem ci. ci lañ nekk ba dem ci. loolu nag mooy tey. loolu nag mooy tey. mooy ëllëg. mooy ëllëg. kon nag doy na. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.